trajectoire du Sénégal non le téere bi tudd Sénégal président Macky li fi def gis teg nañ ci sunu bët taux de croissance dañ ko doublé en 5 ans. Budget Sénégal 2300 milliards la woon en 2011 tey jii mu ngi 3300 ñu yokk ci 1000 milliards en 5 ans. Le taux d'investissement au Sénégal jóge na ci 20,5 dem ci 27,2. Déficit public jóge na ci 6,7% dem ci 4,3%. Président Wade dafa def 12 ans yokku ci courant bi 250 mégawatts ci 12 ans. waaw président Macky Sall ñeenti at yi mu njëkk a def yokku na ci 270 mégawatts. loolu moo tax ba coupure courant yi wàññi. loolu moo tax ba Sénélec am bénéfice ci ñetti at yi passé te Sénélec da daan perte xaalis. looloo tax Sénélec président Macky Sall bi ñu ñëw Sénélec 123 milliards lañ ko doon jox subvention tey jii 0 franc la ko état bi jox te Sénélec mu ngi am bénéfice ba jaay na keroog Guinée 20 mégawatts.